war a def at. ñu ngi fi bëgg a def at. waaye Mbàkke. waaye Mbàkke. suñu xel dalul. suñu xel dala. suñu xel dalagut. suñu xel dalagut. ndax xoqtal yi bari na. ndax xoqtal yi bari na. tuumaal yi bari na. tuumaal yi bari na. fitnaal yi bari na. fitnaal yi bari na. jàpp gi bari na. jàpp gi bari na. te ñun. te ñun. jàmm la ñu bëgg ci réew. jàmm la ñu bëgg ci réew mii di Sénégal. bëgguñu fi fitna. bëgguñu fi fitna. bëgguñu fi ay. bëgguñu fi ay. buñ sañoon nag. buñ sañoon nag. réew mii. réew mii Mbàkke. jàmm rek fii. jàmm rek ci yam. lii nga xam ne Diagne wax na ko. mu ne lii nga xam ne Mouhamadou Diagne mi wax na ko. ci kaw am na fitna yu am. mu ne ci kaw am na ay fitna yu am. jafeel yu am. am na ay jafe-jafe yu am. yu demee noonu. yu demee noonu. yooyu am na. mu ne yooyu am na. moo àdduna ànd. moo àdduna ñoo ànd. waaye nag. delloo si. ñu delloo si. xel yi. rafetal. moom laa leen moom laa bëgg. moom laa bëgg. moom laa leen di ñaan. moom laa leen di ñaan. rafetal. defar. yërmande. yi ngeen wane. yërmande. jëllale. loolu mooy doxinu àdduna. mu ne loolu mooy doxinu àdduna wu rafet. munu cee ñàkk. man foofu ci laa nekk. mu ne man ci loolu rek laa nekk. mu ne ñoom ñoo ñu seq àdduna nag. te yàlla dénk leen baat bi tey. loolu rek laa leen di ñaan. fas yéene koo ànd ak ñoom rek. noonu rek la demee. mu ne nañ rafet njort rek. suñu borom ni mu demee xol yi. mu ne suñu borom ni mu demee xol yi. nii la koy wëlbatee nu mu ko soobee. nii la koy wëlbatee nu mu ko soobee. mu ne kon moo ngi ñaan mu wëlbati xol yi. ñëpp ñu ànd. ñun ñëpp ñu ànd. yéenante jàmm. jug gën a xamaat li ñu war. mu ne jug gën a xamaat li ñu war. gën caa jug. gën caa jug. gën caa nekk. gën caa nekk. muy wàllu nguur gi. muy wàllu nguur gi. muy wàllu opposition bi. muy wàllu diine ji. muy nationaliste yëpp. muy nationaliste yëpp nag. mu ne noonu rek la dem. fit bi ñuy jaay parce que ñi ngi làqatu ci gannaaw alkaati te nañu fexe nag bis bu ñu ñàkkee nguur nañu am ngor ñun nii ñu ñemee taxaw ak ñoom ñu yor nguur yor justice yow lépp ñuy xeex ak ñoom bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de yëfu yàmbar yooyu amatu fi de ils n'ont qu'à encaisser xëy wër ci rajo yi télé yi di saaga nit ñi di wax parce que yaa ngi làqatu ci gannaaw alkaati yaa ngi làqatu ci gannaaw justice yaa ngi làqatu ci gannaaw Macky Sall loolu yëfu buqat la. la ilaha illallah. Hey gars yi boo leen di bëggee gis ku jaaxle boo leen di wër ku jaaxle boo leen di wër ñu jaaxle dëgg-dëgg jàpp leen waa APR quoi yéen dem ngeen ba nga xam ne fàtte ngeen li kàddu yi nga xam ne moom la leen Ousmane Sonko def déggoon Ousmane Sonko nee na leen woon bis bu leen ñàkkee nguur na ngeen am fit jàkkaarloo ak ñun comme ni ñu jàkkaarloo woon ak yéen ngeen yoroon police yor gendarmerie yor armée yor lépp ñu jàkkaarloo ak yéen di defanteeg yéen ba jëlee leen fi na ngeen am fit boobu bu fi kenn dem ci ay sëriñ naan daf maa bëgg tëj tey yéen a ngi nii di dem ci sëriñ bi di wër ci sëriñ si di wax quoi léegi yéen boo leen demee foofu loo leen di wax dañoo jaaxle dañoo tiit dañoo jaaxle suñu xel daloo loolu ngeen wax sëriñ bi léegi la moo tax seen xel daru fi mu toll nii réew mi fii képp koo leen gis xelam dalul képp koo leen gis xelam dalul na tëju ci néegam mu laaj boppam lan moo tax xelam dalul nañ waxante dëgg xam nga li ñuy woowee jub-jubal jubanti réew moo xam ne dafa bëgg a avancer buñ fa tegee jub-jubal jubanti réew ma ab tappalekat du fa mën a nekk gis ngeen réew nasaraan yi ñu gën a avancer xool leen fi ma leen di wax de France États-Unis Amérique fépp ci àdduna bi xool leen yéen moodu yi nekk foofu mën ngeen maa seede foofu xamal la moo tax jub-jubal jubanti ab fa tey fii Sénégal ngay yor sa kaasu café naan ko sànni si mbedd bi loolu du jub-jubal jubanti Sénégal ngay yor sa banaana lekk pare sànni ci mbedd bi Sénégal ngay fóot ci sa biir kër jël ndox mi génn ci buntu kër gi sotti kafa Sénégal ngay tabax sa kër jël fonce bi tabax ko ci digg mbedd mi oto yeeg xale yi di ci jaar mais lii ma leen wax nii yëpp est-ce que da ngeen koy gis Europe parce que foofu jub-jubal jubanti moom moo fa am Sénégal ngay yor sa oto di ko dawal te doo yor permis police jàpp la nga négocier ak ñoom lii may wax nii yëpp ndax dafa am foofu parce que foofu jub-jubal jubanti moo fa am foofu bis boo fi yoree sa café di ko naan sànni ci mbedd mi fépp ci seeni mbedd yi ay caméra nga fa dinañ la localiser xam nañ foo dëkk bis boo fay lekkee banaana sànni noonu bis boo juum nag di tabax naan da ngay tabax ci sa foos nga koy def ci mbedd tabax ba doo ko eggale lépp lu ñuy wooyee jub-jubal jubanti ab tappalekat du ko arrangé
moo tax réew yu gën a arrangé ñoom dañoo jubal jubanti bu yàgg moo tax ñu raw ñu léegi nag ñun Sénégal ñooy réew moo xam dañoo bëgg a mel ni France dañoo bëgg a mel ni Allemagne dañoo bëgg a mel ni États-Unis te ba noppi bëgg di continuer di dund ci ñun suñuy façon bi ñuy dundee ñun mooy sénégalement bi quoi te sénégalement boobu dafa am ay aada yu bari yuñ fi fekk yoo xam ne benn ci baaxul benn mooy suñu habitude yi ñu am surtout corruption lu ñu war a waxtaane waat la corruption bari na ci kaw tali bi li may wax nag xam naa ko bu baax a baax corruption bari na ci kaw tali bi te corruption noonu la amee ci biir administration bi noonu la amee fépp nañu waxtaan ci corruption nañu jéem a jëlee corruption Sénégal bis buñ fi jëlee corruption réew mi jub ndax loolu mooy waral jubal jubanti yow buñ la boo defee lu dul yoon ba ñu téye la ci wala ñu amande la ci nga fay pas ngay graisser ci suuf pour mën a lijjanti sa problème lii nii moo arrangé wul képp ku bëgg a jub wala képp ku bëgg a baax wala képp ku bëgg réew mi avancé jubal jubanti buñ ko tegee ci yoon rek laa la wax yow du la mos a arrangé lii moo waral ngeen dem ci sëriñ bi di naan ñii 1 an lañ fi def te ñun suñu xel dalul seen xel nu muy dale parce que yéen ay tappalekat ngeen ay sàcc ngeen ay këppkatu kees ngeen dajale suñuy 1000 milliards Covid dem séddoo ko seen biir ak leneen këpp keesi réew mi ba pare bëgg nit ñi bàyyi leen ngeen nekk ci seen jàmm loolu mënul nekk li ngeen góox yéen ñooñu rasaloo ñëpp ay milliardaire ngeen di ngeen ko goxi benn par benn loo leen ci moom jël leen mais li ci réew mi moom di ngeen ñu ko delloo incha allahu rabbi yéen la waxuñu leen woon ne bàyyi leen dem ci sëriñ si di naan ay dañ ñoo bëgg a tëj waaye moo tax sëñ bi tontu na leen de lim leen tontu nag bàyyi leen ci xel xam nga sëñ bi moom dafa yaatu dafa baax ku ñëw ci moom dina la accueillir dina waxtaan ak yow waaye nag nee na leen ñii fi nekk dama am ci ñoom yaakaar wax jooju nag yaakaar naa ne war ngeen ko dégg waxin la nag déggin la laaj sëñ bi nee na leen ñi fi toog nii am naa ci ñoom yaakaar lool kon nag na ngeen xam ne réew mi ñoo am yaakaar ci ñi fi toog réew mi yëpp am yaakaar si ñoom bàyyi leen ci xel suñu yaakaar jooju nag doo leen ko tas jéem leen a defaraat seen toogaay te ci yéen la Sénégal di jaaree baax ba faw ndaxte bis bu leen ñuy jubbantee ba pare képp ku fi ñëwati di nga régler képp ku ñu dénkati ala réew mi di nga régler xool noo koy gérer sinon nguuru yàlla képp moo dul jeex kuñ fi jox pouvoir nga yaakaar ne du jeex ba ngay def lu la saf sa pouvoir boobu dina jeex te loi yi nga doon voté ngir jubbanti ña ngi fi fekkoon loi yooyu mooy wëlbati ko di dal ci sa kaw def leen ci attention loi bu fi waay voté suba loi boobu moo lay daaneel loi bu waay voté tey pour daaneel ñeneen suba loi boobu mooy dal sa kaw te yéen loi yu bari dal ci seen kaw yéen ko fi voté woon voilà kon kuñ fi jox nguur sedd ci yàlla nga jubal jubanti réew mi nag ñu ngi ñaan yàlla jubal jubanti bi gën a yaatu gën a saawaan gën a baawaan ndax fii may waxe ak yow nii am na ñoo xam ne ànd nañ ci jubal jubanti bi waaye bis bu leen jubal jubanti bi laalee du leen arrangé ndax sénégalais moo tàmm négocier sénégalais moo tàmm lijjanti sénégalais moo tàmm négociation man li may wax nii daf ci am yoo xam ne dama koy gis daf may metti xam naa lu ma leen wax corruption nañ ci jug nañ ci liggéey corruption nañu liggéey ci corruption nañu liggéeyaat ci corruption xam naa lu ma leen di wax nañu liggéeyaat ci corruption ndaxte corruption rek moo mën a tax réew mi jub bu faw mooy bu ñu fexee ba corruption jeex ministre de l'intérieur ñi nga xam ne ñoom ñooy vérifier ñoom ñooy contrôler oto yi daw ci kaw tali bi di xool ba xam am nga carte grise am nga assurance am nga visite technique am nga permis de conduire déggoon naa ñu ne dañ leen utal ay caméra fii di leen ko takkal loolu loo leen ci gën a gaaw loo leen ci gaaw ñu xeeb ko gaaw leen ci taxaw leen ci bu baax a baax taxaw leen ci bu baax a baax ngeen fexe ñi contrôler di yor ay caméra corruption ni mu amee ci tali bi noonu la amee ci biir administration bi noonu la amee ci bureau yi noonu la amee ci bépp corps de contrôle ak corps yi nga xam te ni moo nekk ci Sénégal corruption dafa bari ci réew mi dafa bari ci société yi dafa bari ci entreprise yi léegi nag bés bu ñu góorgóorloo ba tolloog tubaab yi ci foofu maanaam ku def fukk
ñu bindal la fukk nga dem fay fukk ak koo man di doon soo defee juróom ñu teg la juróom bu dee yoonu réew mi mën na laa baal ñett yi nga fay ñaari nice parce que loolu yëpp ay loi la boo defee fukk mën nañ laa baal juróom yi nga fay juróom yooyu yëpp ay loi la mais nañ fexe ba affaire yi sévère loi yi def ñu teg la loolu mu jeex suñ la mënee baal xaaj bi nga si biir xaaj bi moo xam da ngay fay ay amende wala loo moom moo xam looy tëdd lay doon wala l'essentiel daal affaire yi na tey quoi bu ko defee dinañ xam ñan ñoo jub ñan ñooy jubal ak ñan ñooy jubanti ndax affaire yi bu teengee kenn ku nekk dinañ xam fan nga féete quoi ndax dafa am ñoo xam ne jubal mënu leen a arrangé waa APR mënu ñoo dëkk ci réew mi fekk réew maa ngi jub mënul nekk parce que ñoom doxuñu ci jub xamuñu ko du seen ADN tàmmuñu jub tàmmuñu jubal tàmmuñu jubanti moo tax ngeen di daw di wër di dem ci kër kilifa yi naan dimbale leen ñoog sarax leen ñoog ñi fi nekk ak suñ xel dalul seen xel du mas a dal parce que ni ngeen fi nekkee woon dafa ñaawoon waaw te dëpp nag ñu jugal loi d'amnistie ba léegi gis naa dëmm yeeg noo xool di tëb di fërti mais bu soobee yàlla loi bi dina daaneel ñu bari bu soobee yàlla lii Amadou Ba di def honorable fi nga wokk foofoo xasan ma ne fi nga wokk foofu xasan na de instant bi dama yaa ngi jëfru de instant bi nooxor yaa ngi jóg di yuuxu ak di fërti lépp ci bañ loi bii nga proposé te mooy xaw ma abrogation lañ koy woowe xaw ma interprétation mais lu mu ci mënti doon daal fi nga ko teg foofu la parce que gis naa ne nag depuis nga laal affaire bi ba léegi gaa yaa ngi tëb di tëll ñii di saaga ci plateau yi ñii di yuuxu ñii di wax ba ñàkk am na si ñoo xam moom tàqali ko nañ ak seen sago mais le 2 incha allahu rabi na askanu Sénégal yëpp jug soutenir député yi nga xam ne ñooy député wu majorité bi loi bi jàll ci jàmm ak salaam bu ko defee ñafal quoi affaire yi mën a gaaw te ngeen accélérer yéen dossiers yi no lu jëm ci wàllu meurtre yi fi amoon moom dossiers yooyu moom bu leen ko jëlee seen temps di ko benn rek di ngeen ñàkk ñu bari parce que am na ñoo xam ne moom bis bu loi bi jàllee dootoo leen gisati ci réew mi dootoo leen gisati ci réseaux sociaux yi dootoo leen gisati ci benn plateau télé wala chaîne YouTube dañuy daw génn dëkk bi am na si ñoo xam ne ma leer na ma ne boo demee ñu ngi takk seeni bagage nang par nang mais bu soobee yàlla loi bi dina jàll de waaw. di ngeen di dégg ñuy wax ne Bassirou Diomaye Faye candidature am danger la pour le Sénégal sàcc bu sàccee borom yàq di ñëw même bu dee ay nagam lay dàq ji sax moom day jàpp ne danger la parce que xam na lu mu def. nekkuma danger ci Sénégal du ma mos a nekk danger ci Sénégal waaye ku taxaw ci sàcc de alalu Sénégal ba tax ndool di fi gën a sax xale yi di dee ci géej gi tali yi baaxul defuñu fay usine maire yi mënuñu fonctionner njaboot gi am jafe-jafe njàng mi baaxul ku feebar doo faju kooku danger lay nekk ci yow ba ilaa yow mi diini. Sénégal dafa am lu mu ñu jaral te luñ ci def rek xam leen ne tàmbalee guñu sax ci lu mu ñu jaral pour Sénégal baax ndax dañoo xar suñu tànk tubéy ne lu mu leen jaral pour ñu yàq Sénégal rek dinañ def lu ko ëpp pour Sénégal baax. Ce pays mérite d'avancer. La jeunesse de ce pays mérite de s'épanouir et elle s'épanouira. Le 24 mars, Inch'Allah, Sénégal dina jël beneen air. Wallahi lazim dina jël beneen air. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina. secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd
waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon. muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Mokhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.